def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko leen. waa rédaction bu Khelcom matin ñoo leen di jéggalu bu baax a baax ci kawtu image bi problème technique la jërë ngeen jëf ñu ngi leen ko jéggalu bu baax a baax. subhanahu wa taala di seere na amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu ga di jur njariñ ñàkk gaa jaamu di jur lor ku dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala ñoo ngi julli ci Mustafa alayhi salaatu wassalaam di seere ne mooy jaamu yàlla sunu borom tey ndawam di royukaay yëpp képp ku yàlla nam ci moom texe ñu ngi ñaanal sunu way dawlu yee ca barzax yàlla na leen yàlla yërëm te jégal leen ñu ñaanal sunu bopp di leen ñaanal yàlla ñu yàlla saxal ci njub ba faw gannaaw loolu bokk yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk góorgóorlu ci ay ndigalam tey wattandi ko ay tereem di ndokkeel sama bopp nekk jullit yépp rawatina murid yépp ci bis bi nga xam ne wala bokk weer li nga xam ne sunu weer la di weeru Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu bokk jullit yi tey ñu am pas-pas ci ànd ak yéen ci taxawaay yoo xam ne dañuy bees la sunu ngëm ñu bees la sunu tawxiid sunu diggante ak sunu borom subhanahu wa taala bokki jullit yi laaj yi may laaj yàlla sunu borom mooy laaj li muy laaj ay jaamam la koy laaj di laaj yoo xam ne saa bu laaj bi ñëwee su tontu la ñëwee kenn yàlla rek lay tekki bokki jullit yi yàlla sunu borom dafay laaj ñi nga xam ne dañ koy wutal moroom wala ñi nga xam ne dañ kaa weddi wala ñi nga xam ne dañ koy bokkaale muy laaj yoo xam ne bokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax muy alquranul karim ba demee ca suuratu Qaaf am na fa lu mat ñett ba ñeent aay yoo xam ne sunu borom dafay laaj di wax ne ndax ñoom ñii nga xam ne ñi ngi may mutal moroom ndax ñoom ñii nga xam ne ñi ngi may bokkaale waa ndax ñoom dañoo gumba afalam yanzuru hamza gi istifham la li ñuy wax istifhamu tawbiixi maanaam yàlla daf leen yedd dafa wax ne afa amu loolu lañu asaf afa amu falam yanzuru ila as-samaa'i kayfa banaynaha waaye ñoom ndax dañoo gumba ba xooluñu ba mënuñoo xool asamaan fii nga xam ne moo leen tiim ñu xool ko lu tax ñu koy xool mooy ñu xool kayfa banaynaaha bokk yi képp ku di jullit boo déggee aaya bii kon yàlla ndeke bëgg na kuy settantal lool ay aayaam ndax dafa wax ne afalam yanzur ila sama ndax ñoom xooluñu asamaan si nga xam ne nan laa ko yëkkatee ak wa zayyannaaha xoolal ni ma ko rafetale ci ay biddiw ki weer ki jant kayfa banaynaaha wa zayyannaaha wa ma laha min furuj xanaa xooluñu li ma asamaan si li ma ci def ci ay yoon yoo xam ne fa lay biddiwee jaar weer fa lay jaar jant fa lay jaar ak yeneen waaw ñoom doomu aadama yi wal arda ndax mënuñoo xool wal arda madadnaaha nañ xool nan laa tàllale suuf si wal arda madadnaaha wa alqaynaa fiiha rawaasi ñu xool suuf si ni ma fi defee ay doj yoo xam ne bokk xam ngeen ne suuf si bu doj yi amutoon doj yi nga xam ne ñoom la yàlla bind ci kaw suuf si bu doj yi amutoon doomu aadama ak dundam du neex bokk ne li yàlla téye suuf si mooy doj yooyu nga xam ne fa ñu samp fa leen yàlla samp moo tax suuf si mën a am ak dal wal arda madadnaaha wa alqaynaa fiha rawaasi
waaye xool leen fa anbatna fiha min kulli zawjin bahij. suñu borom nee na bi ma tàllalee suuf si ak li ma ci def ci ay doj man maa ci saxal gàncax gu ma soob te gàncax gu ma saxal nag man yàlla bu koo xool rek sa xol sedd koo xool rek ku xool gàncax rek sa xol sedd mooy wa anbatna fiha min kulli zawj mooy lenn lu nekk rek boo demee ci àll bi ñax gu ne yàlla saxal na ko subhanallah waaye bu saxee ba àggal koo xool rek sa xol sedd yàlla nee na loolu dama kaa def li tax ma bind asamaan si def ko nii ma bind suuf si def ko nii lu tax ma def ko mooy tabsiratan mu nekk aaya gu ngeen di gis di ko jàkkaaru seen i bët bu dee ma gisul di gis loo xam ne moom tegtal ne man mi rek maay kenn subhanallah tabsira bokk yi mooy aaya yoo xam ne kii maa yoo xam ne day sax ba faw bokk yi li fekk àdduna ngi fiy nekk yàlla di wàcce ndox gàncax di sax doomu aadama yeeg li yàlla bi lépp di jariñoo li fekk àdduna ngi fi nekk yàlla di def loolu bi ci yéene nag mooy wa zikra tabsiratan wa zikra li kulli abdin munib zikra bokk yi mooy ak yees xam nga doomu aadama daa gaaw a fàtte si sunu borom tabaraka wa taala seetlu leen baax bokk yi bu nawet ñëwee ba noor ñëw nga gis la tooyoon lépp wow ba mu tawaat ba nga demaat ca àll ba day yëg ne da ngay gisaat gàncax gu bees loolu mooy wa zikra mooy day mel yàlla danaa la fàttali kii defoon lii kat mooy def lii mooy ki fi jële woon ñax mu tooy bi ba lépp wow ndeysaan moo fi andiwaat ñax mu tooy bi ñëpp bi subhanallah tabsiratan wa zikra li kulli abdin munib mbokk yi loolu yëmu ca mooy wa anzalna min as-samaa'i maa'an mubaaraka yàlla ne maay wàcce ndox man yàlla wa nazzalna ndox mu barkeel ñu ñëpp xam ne ndox a barkeel gis nga ndox mi wàcc nii man ak yéen mi wàcc tey rek kenn ku nekk yaa ngi yëg ne li ngay nooyi tey nii moo dàq la nga doon nooyi démb gis ngeen taw bu wàccee ni muy baaxee ci gàncax gi di ko baaxee ci jur gi ñun doomu aadama yi noonu la baaxee ci ñun ragal naa ñun ñëpp xam nañ ne ni ñu xëyee tey bokkut nañ xëyee woon démb maa an mubaraka ndox moomu li ko barkeel mooy mbooleem gàncax yépp sunu borom mi koy saxal ci ndox amul genn gàncax gu mën a sax lu may ndox moo ko saxal fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid si nga ko li ci yéeme mooy bu saxalee ba góob jot ñun ñëpp bu góob jotee ñooy góob seen mboq ñooy góob seen gerte ñooy góob seen dugub lépp mi ngi bàyyi ko ci barkem ndox bii nga xam ne yàlla sunu borom moo ko wàcce te kenn fekk ko ci bokki tàndarma yi wa naxla baasixaatin laha tal'un nadid lii lépp yàlla neen maa ngi ko def rek risqan lil ibad yéen sama jaami kàpp allahu akbar wallahi bokk yi sunu borom ni mu ñu bëggee ak ni mu ñu fonkee xooleen ba ma tàmbalee di wax léegi yàlla ne lii lépp ma def seen jëm yi rek tax ma defal leen ko risqan lil ibad yëmu ci loolu de sunu borom nee na ndox mi yëmu ci di leen ngeen di koy dundale waaye day tax sax nag lépp lu bekkooroon bu ndox mi ñëwee loolu day daal di naat wa ahyayna bihi baldatan mayta kadhalika alxuruj yàlla nee na nii nga xamante ne nag noonu laay rayee gàncax gi bu nawet jotee ma andiwaat geneen gàncax gu bees nañ xam ne yowmal xiyaama képp ku ma faat na dugg ci suuf yowmal xiyaama da nga génnaat allahu akbar bokki jullit yi yàlla laajaat na laaj boo xam ne ñun ñëpp ñu ngi ci biir suñu borom nee na kan moom asamaani juróom-ñaar kan moom arash kan moom suuf laaj bi de bokk yi bu ko yàlla di laaj jaam bu nekk war nga wax waa yàlla moom na daa xamul li muy laaj ankay dañoo bëgg a xamal ne moom mii kenn fekku ci li muy wax asamaani suuf asamaan juróom-ñaar suuf ak arash bokk yi li yéeme fii da ngeen di lu baax yonent yi yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónnee yàlla dakaa yónnee ngir ñu wéetal ko nañ xam ne bokk yi al mushrikuun yi
ñoom saxal nañ li nangu nañ ne yàlla bind asamaan nangu nañ ne yàlla bind suuf loolu débawuñ ci moo tax bu leen yàlla waxee ne laaj leen ku bind asamaan su dayan sa yaquluuna lillah yàlla ko def de kenn defu ko ñoom yéefar laa dañooy wax sa yaquluuna lillah bu ngeen leen waaw kan moo yor asamaan ak suuf maanaam mbir yi ku yor mbir yi qul man biyadihi malakuutu samaawaati wal ard koo xam ne mbiru asamaan suuf lépp ci loxoom la nekk ñoom yéefar di naan yàlla loolu ko moom ci loxol yàlla nekk nga xam ne ñoom seen jafe-jafe moo doon dañooy jàpp ne yàlla moom lépp ci loxoom la nekk waaye nag du moom rek la ñu war a jàmm am na ñeneen ñu war a jàmm ngir ñu yóbbu leen ci yàlla moo tax mu naan maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa nga xam ne kon ñoom amuñu woon jafe-jafe tawxiidu rububiyya mooy nangu na ne yàlla moom lépp liñ nangu toon rek mooy yàlla rek la ñu war a jàmm loolu rek lañ nangu toon moo tax mbokk yi tey bu ñu demee fi suñu jamono toll fii nga dégg koo xam dañ naan la ab murid la wala sax ab jullit la ab murid la wala sax ñu ne ab sëriñ la mën a toog àdduna bépp di ko teew mu naan siñ diw moo bind asamaan ak suuf wallaahi mbokk yi loolu xanaa asamaan ak suuf war na cee xar subhaanallah waxuma jullit de dama ne yéefari laax yéefari nangu na ne yàlla bind asamaan suuf yàlla rek ko bind yéefari laax de waxuma jullit yi xam ne loolu mbokk yi danañ ci dellusiwaat mbokk yi yeneen laaj a ngi nii laaj yu bari la sama waxtaan tey lépp yàllaay laaj yàlla sunu borom tabaaraka wa taala laaj na ne xam nga fee léegi wax na ne moo ko def moom moo ko bind tey na day laaj naan aman xalaqa samaawaati wal arda wa anzala min as-samaa'i maa'an fa anbatnaa bi hada'iqa zaata bahja maa kaana lakum an tunbitu shajara sunu borom nee na ana ki nga xam ne moo bind asamaan bind suuf wàcce ndox ci asamaanam sii saxal gàncaxam gii te kat bu toll moom yéen mu leen a saxal sax lu gën a néew garab ba gën a néew yàlla ne mu leen kat saxal wallahi maa kaana lakum an tunbitu shajaraha waaw ay illahu mahalla ndax bi yàlla bind asamaan du leen baax baax ndax bi yàlla bind suuf ndax bi yàlla wàcce ndox ndax bi yàlla saxal am na benn yàlla bu àndoon ak moom ci loolu la ilaha illa illahu ma allah yàlla sunu borom laajaa na beneen laaj mu ne ndax ki nga xam ne moo def suuf si mu sax ñu mën di tabax suñuy bâtiment di tabax suñuy tëli xaw leen ak bokk kaw suuf si li ñu ciy def mën a yéen te lépp li tax mën a am mooy xaaraat gi am képp moo tax waaye bu doon déng loo tabax mu daanu la ilaha illa allah amman jaxala al arda qaraara wa jaxala xilaalaha anhaara xool leen dégg yi géej yi dex yi ci biir suuf sunu borom nee na kenn fekkuma ci wa jaxala xilaalaha anhaara wa jaxala laha rawaasi yàlla leen maa ci def ci biir suuf ay doj yoo xam ne yu sax lañ ba faw wa jaala bayna al bahrayni xaajiza sunu borom nee na bi ma sàkkee géej sàkki dex am na dex goo xam ne daa wax xatta xorom am dex goo xam daa neex lool sunu borom nee na man maay ki nga xam ne fex maa def ñaari dex yi duñ jaxasoo ba mukk ndax bu ñu jaxasoo woon rek yàqu waaye ndax lii sunu borom daa cee teg ne a ilahun ma allah bi yàlla sax suuf si yàlla saxal nii mu ne dégg dexem yii dex yii ñu nga xam ne moo fi nekk ak doj yii ak ki nga xam ne moo tax ba géej gi jaxasoowul ndax yàlla nee na am na beneen yàlla boo xam ne ànd na yàlla bi yàlla def lii déedéet mu ne ki nga xam ne mooy ana kan mooy koo xam ne saa boo loro boo ko woy mu wuy si la la ilaha illallah koo xam ne saa boo jaaxle boo ko woosee mu wuy si la ana kan mooy ki nga xam ne mooy dox seen diggante lépp lu leen nar a alak wala lépp lu ñaaw ana mooy ki nga xam ne moo leen fi andi ci kaw suuf ngeen nekk ay kutaay ndax ki nga xam ne moo leen fi andi ki nga xam ne mooy leen dox seen diggante lu ñaaw ki nga xam ne saa boo ko woowee mu wii la ndax kii nii am na beneen yàlla bu mu ànd ak moom ci lii muy def nii ndax am na ko ciy dimbale ana kan mooy ko xam ne moo leen di gindi lu mu lëndëm mu war leen fi ngeen di jaar moo xam ci géej gi nekk moo xam ci jéeri ji ngeen nekk moo xam waaw ana kan mooy ki nga xam ne moo yónni subhanallah ok léegi nii rek boo xoolee léegi suba rek sunu borom tabaraka wa taala alxuraan day mel ni bu su set day gën di bees tey li ñu xëyee mooy wa man yusilu riyaaha nushran bayna yaday rahmati
xamul leen bu xiinee asamaan su xiinee nit ñi mbégte mi ngi ciy am rawatina ñi nga xam ne ñooy mala yi ak doomu aadama yi nga xam ne seen dund mi ngi aju ci ndox mi bu xiinee sunu borom nee na bu xiinee da ngay gis ñoo xam ne dañuy bëgg lool ngir xam ne ku bëri yërmande gi di subhanallah bayna yaday rahmati wax bokk yi yàlla nee na kii nga xam ne moo wàcc ndox mi nii tey suba léegi suba ndox mi ku doon wàcc ndax am na beneen buur bu doon àndal moom di ko wàcc di ko ci jàppale sunu borom mooy laajaat mu ne ki nga xam ne moo fi andi nit ñi ama yabda'ul xalq su ma yooyu ki nga xam ne moo fi jëlee mbindeef yi ki nga xam ne moo leen di wërsëgal asamaan ak suuf ndax buur boobu am na beneen buur bu koy jàppale ci dundal gi muy dundal wala andi gi ñu fi andi ak jële gi ñu fiy jëlee ndax am na beneen buur bu ko ciy dimbale a illahu ma allah bu dee am na qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin yéen daal bu dee li ngeen wax dëgg la moo tax sëñ boobu nga xam ne xaw ma sëñ xamul lu mu doon sax moom mi ne maanaa sëñ diw moo bind asamaan si suuf si dañ ko waroon ñu ne ko yow andi saw lay yàlla de moom nee na aw layam a ngi nii moom yàlla moom bi mu tàmbalee ba léegi mooy lay subhanallah li ma fi wax lépp kenn fekku ci yàlla mu ne ku weddi lii ku jàpp ne yàlla defut lii keneen am na ko ci dimbali na andi firndeel bu ko yàlla waxee yàgg na ba léegi waaye ba àdduna tukki firndeel bu ñëw ndax daa amut bokki jullit yi ngir jeexal sama waxtaanu tey moo doon ñu wéetal yàlla kennal yàlla ci léppam képp kuy sunu borom daa baax lool da lay jox xéewalam di la jox xéewalam ba mujj boo amul tawfeex sax da ngay fàttali ne kii moo la joxoon xéewal gi di la jox mbooloo topp si ginnaaw jox la alal jox la kër yu bari sa lépp jag boo amul tawfeex da nga beewu beew na dana dem ba yóbbu nit ki muy fekk lu yàlla moom te sëñ Tuba radiyallahu anhu mi nga xam ne moom la ciy tudd sëñ Tuba ak a set ci lépp lu wéete lu dàqonte wéete yàlla wallahi sëñ Tuba set na ci wicc te dina leer ajuma ji di ñëw ndem sob na yàlla danañ waxtaane sëñ Tuba moom am na fan la teg borom subhanahu wa taala ana nan la jàngalee nan lañ war a wéetale yàlla sunu tabaraka wa taala keneen ku wax lu bokkut ak loolu te gis nga loolu koo wax bu dee moom mi ko wax gëm na ko moom la fas kooku moom bokkutul ci ñun waaw moo génne boppam loolu moo xam noonu maanaam képp ko jàpp ne asamaan fii am na kenn ku bind ku dul yàlla wala suuf si am na kenn ku ko bindu yàlla kooku génn ci lislaam allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafayta wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadayta ya arhamar rahimin yaghfirullahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin